asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité xam ngeen ko balay boobu nag ñu dugg ci nuyoo naar bi ahlan wa sahlan marhaba bikum fii 94 Walf Sénégal voilà ñu ñëw ci actualité bi moom yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko rek mooy candidat yi nga xam ne ni suñu tëddee duñu nelaw maanaam ñi ngi xool seen parrainage yooyu nga xam ne nii voilà moom daal ku dem rek sa morom ñëw voilà ku dem sa morom ñëw voilà xëy na actualité bi foofu la ñuy ñëw tey ak sunu ñaancoo bi nga xam ne nii macha allah li muy def daal boole bu ko wax xam naa daal bu amoon juróom yi mel ni Sadio Mané juróom dina baax trop Sadio Mané moom tamit dinañ ci ñëw moom am na lu mu defaat loo xam ne defal na ko Sénégalais yi voilà def voilà parce que pratiquer lañ waxa liggéey rek Sadio daal kenn du yow moo tax ca kaw ca kanam rek contrat yi moom day gën a ñëw rek maa la wax lii parce que loo am sa réew nga ko yéene non kenn du yow gaa yi la jiitu de buñ defoon nii kenn waxatu ko Sénégal def bu yoonam bu yàgg parce que da ngay jëf te doo ci boole voilà ak yaa ma gën a xam ak ay wax ba pare nag vraiment fu la woo rek macha allah boo demee coupe d'Afrique coupe du monde fépp rek wane sa bopp jaajëf Sadio Mané dinañ ci ñëw. voilà ñun daal xam naa ni li ñuy wax rek moo di bari na ñu kale waaye bari na tamit ñu ñu baare. bari na ñoo xam ne ni jàll nañ facilement voilà ñi nga xam ñoom lañu ëpp yaakaar ci ëllëgu réew mi ëllëg nga xam ne ñooñu jàpp nañ ni mën nañoo yor réew mi ñooñu dañ leen kale ñi nga xam ne nag kenn amul ci ñoom yaakaar da ngay gis ni maanaam astafurlah xëy na nag am na ñoo xam ndax kenn ku nekk rek am na kala bëgg waaye daal ñi ëpp yaakaar moom lu ci bari dañ leen a kale voilà ñi nga xam ne nag amuñu ci ñoom yaakaar daanaka ñoom ñooy jàll daal booy xool waaye nag am na ci ñoo xam ne macha allah waaye daal maanaam mbirum parrainage yi moom daanaka mën na ne daal dafa am loo xam ne daal kenn mënut a xam daal voilà ndax boo xoolee da ngay gis ni voilà ndax da ngay gis ni tey ay Papa Djibril Fall voilà ay Idrissa Seck xam nga voilà ñooñu ay candidat lañ yoo xam ne ni tamit wax dëgg yàlla xam nga war nañoo mën a jàll daal te xam naa dina jàll te tamit li leen dese bariwul kon man bëgg naa ñëpp bokk ndax bu ñëpp bokkee bu ñëpp jàlloon rek ci lay dàqe ndax fii nii ñu nekk nii tey jii fii ñu nekk nii de dëgg la de candidat yi bari woon nañ bari goo xam ne nii ba daanaka mën naa danga naa mais xanaa kan sénégalais yëpp candidat la ku jóg rek ni candidat la voilà mais xam nga loolu tamit wax dëgg yàlla dafa war a sérieux daal am réew la daal waruñu fawee réew mi quoi voilà réew mi n'importe rek ñu jël rek xam nga daal la koy jox nit ñi dafa tun nag waaw mais ñu toll ci 21e siècle gars yi di tànn di xool ñoo xam ne ni tey ji war nañ leen a mën a jox réew mi ñu teg na ci code defar suñu réew ñu avancé li fi nekk xam ngeen ko yàgg nañ leen koy wax voilà ay nit kenn ku nekk di jóg di wax ne voilà candidat la wax ko ni yomb lool voilà xam rek bu ko defee xam nga gars yi bës lañ ci doon waaye voilà tey ñu agsi fii nag di segg gars yi ci parrainage yi ba xam baax na wala baaxul voilà ak doublon yeeg yooyu noonu xam nga ak externe ak xam nga interne loolu yëpp mi ngi ci biir mbir mi voilà léegi nga xam ni maanaam booy xool ñu bàyyi ñëpp bokk daanaka mën na ni mooy gën a ëpp xorom daal voilà même ñii ñu kale nii voilà li leen dese bariwul xëy na mën nañ koo lijjanti voilà mais nañu bokk rek nañ ñëpp bokk nga xool ñu dem 2024 nag bu ñu demee 2024 ci ne kenn ku ci nekk te xam yow yaay kan voilà foofooy wax mais instant yi nii ba tey voilà dëgg la gaa yaa ngi dem voilà mais tamit man li ma bëggoon mooy candidat bu ci nekk rek ñu ne la bul war a doxal sa kër ba ca fa ñuy seggee mbir mi fa ñuy seggee parrainage yooyu noonu yow sa kër ngay doxee ba sa kër du amul ubbi ci oto dul kilim ak yooyu noonu waaw parce que bëgg nañ la yomb trop voilà ñoom sa waaye yaakaar naa ne ñoom ñoo waroon a gën a mën a sonn waaye ñoom ñu gën a mën a noppalu man damaa jàpp ne maanaam buñ la déggee poste yow dootoo yendal dootoo fanaan
maanaam bu ñu la joxee poste yow da ngay jàpp ne maanaam tey rek la sa liggéey commencé maanaam dootoo yendal dootoo fanaan chaque jour yaa ngi dox chaque jour yaa ngi am mais ñoom bu ñu leen déggee poste booba la ñuy dàq noos booba la ñuy dàq nekk ci ay si booba la ñuy dàq nekk ci saa yu seet ay oto yi ñu clip mais loolu sa waay moo tax la gars yi yëpp politicien lañ moo tax gars yi yëpp politique lañ bëgg a def parce que politique dafa noble buñ la xasee dénk ay poste yow soo yoon nekk ci boo liggéeyee baax na boo liggéey soo yoon nekk ci mais bu dee ci occidentaux yi wala ci réewu développement yi ni buñ la déggee poste chaque jour yaa ngi tiit ndax chaque jour yaa ngi xam ni voilà dangaa war a liggéeyal sa réew ndax boo liggéeyul sa réew rek gars yi moom sa waay kenn moomu leen voilà dañuy dal sa kaw voilà mu ngoog mu ngi noonu mais waaw réew moo xam ne moom yaa ma gën a xam soo faloo poste moom ça y est c'est fini voilà yaa ngi commencé di wut ay kër yu rafet yaa ngi commencé wut ay oto moo tax gars yëpp fi mu toll nii ñu ngi ci nguur gi ñu ngi wuti ñu maanaam nu ñu nguuroo daal voilà loolu nag dañ ko war a dépasser voilà ñu xool beneen méthode boo xam ne dinañ ci mën a avancer quoi voilà loolu nekk loo xam ne ñëpp xam nañ ko voilà kon ñu bàyyi xel bu baax a baax xam ne rek voilà candidat yi moom loolu la ñu waroon def di doxee seen kër ba ca fani xoole mbir mi quoi fa ñu xoole parrainage yeeg yooyu daal voilà bu ko defee dinañ xam bu baax a baax coono bi nekk ci li nga xam ne voilà dëgg la amaana xëy na voilà parrainage yeeg yooyu noonu ñi jàll ak ñi nga xam ne jàll ñu voilà am ñoo xam sonn nañ ci seen parrainage yi door a xam nga ñu ñëw ba fii sa waay ñu kale leen ci doublon ak xam nga matuloo yooyu dafa xaw a métti sama waa ji tamit dégg naa dañ koo kale man kay xam naa sama ñetti gars yi yëpp waruñu ma leen kale Serigne Boub voilà Serigne Boub waruñu ko woon a kale coon ñaa waruñu ko woon a kale voilà sama waa ji tamit xam nga waruñu ko woon a kale quoi voilà mooy te yooyu yëpp xam nga wax dëgg yàlla nekk na loo xam ni daal vraiment voilà mu ngi noonu waaw kan mbirum parrainage yi daal la ngi noonu voilà gars yi daal ñu ngi segg ñu ngi xool ñi nga xam ne mat la nañ voilà ñu ngi jàll ñi nga xam ne mat lewun voilà ñu ngi xool voilà ñoom nuñ mën a fexe ba matle voilà parce que tamit élection 2024 lañ jëm réew mi tamit di ay caaxaan du ko jóg rek voilà doonu candidat danañ ko waxaat voilà lii problème bi mooy du ku jóg rek doonu candidat waaw kon nañ bàyyi xel bu baax a baax xam ni Sénégal sunu Sénégal la lépp lu ngeen gis rek xamal ni Sénégal la dañoo bëgg a avancer dañoo bëgg a développer loolu yëpp yaa nit ñi bëgg nañ ko waaye nag Sénégal yi boo xoolee wala nga dékk leen micro wala nga def micro territoire boo laajee yi xew nii muy mbirum parrainage yeeg yi ni segg ak yooyu noonu boo leen laajee gars yi bari danañ ñu ñun daal sunu yoon nekku ci ñii ñun ki ni xaar mooy daj dëpp gi nga laaj leen ni leen kan mooy daj dëpp gi ñun la Ousmane Sonko maanaam fi mu toll parrainage yeeg wala wàññi nañ ñeeg ñi mat la wunoog ñi mat la nekk ñooñu ñu baree bare boo leen waxee laaj leen ci ñooñu danañ ñun ñooñu sunu yoon nekku ci ñun daal sunu candidat bi la ñuy xaar muy Ousmane Sonko loolu nag sénégalais yee ko wax voilà te yaakaar naa ni boo demee ci plateforme yi tamit moom rek la ñuy waxtaane moom rek la ñuy xaar fi mu toll nii fi mu toll tekkaaral jeeg déglu jeeg gars yi fi mu toll nii bu ñu njëkkee woon Ousmane Sonko pare nañ ci lu leer laa lay wax ni bu ñu njëkkee woon ci Ousmane Sonko jàll na pare nañ ci ñeneen ñi ci des ñu am saas gars yi sax duñu mais fi mu toll nii gars yi ak ñoo xam li ñuy def Ousmane Sonko en tout cas daal sénégalais gi noonu voilà dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo loolu mooy defar réew mi waaye wax dëgg fa yàlla bari na yoo xam ne wax dëgg yàlla war nañ ko weesu daal dafa am loo xam ne moom ñu ngi ci di ci nekk di ci mettre foofu waroon nañ ko weesu 21e siècle wa yaakaar naa sax wàllu parrainage am na neneen nuñ ko mën a defee ngeen baal ma de borom xam-xam yi nag wax dëgg yàlla xëy na loo xam ak li loo xam ne xam nañ lu ëpp li nga xam waaye nag man jàppoon naa ne am na voilà ak technologie fi mu toll avancement beeg ya ci aju man da yaakaaroon naa ne daal wax dëgg yàlla manoon naa am neneen nuñ ko defee sax lu bokk teg voilà parce que technologie bi dafa avancé ba nga xam ne nii voilà xëy na li tax ñu def ko ñoom ay boromee xam-xam lañ tamit dañ leen koy nungul wax dëgg yàlla waaw kon mbirum parrainage yi daal mi ngi noonu voilà mu bari ñoo xam ne nii wax dëgg yàlla segg nañ leen dëggal kale nañ leen mënuñu jàll am ñoo xam ne jàll na mbir mi noonu la chaque jour bés bu yàlla sàkk rek ba affaire yi di mat ba keroog ñuy egg ci Ousmane Sonko ak gaa yi yeneen yi ndax Bougane tamit ñëwagul Bougane gaa yaa ngi koy xaar voilà waaw Bougane tamit gaa yaa ngi koy xaar voilà mbir mi moom fi mu toll nii mi ngi noonu Sénégal daal fi mu toll nii fii la toll parrainage bi daal ci la ñëpp di wax mooy actualité bi fii ci Sénégal yaakaar naa ne rek internet beeg réseaux sociaux yeeg wala plateforme yi yëpp
daanaka mën naa ni ñëpp rek parrainage bi la ñuy waxtaanee voilà kon yaakaar naa ne parrainage daal moo xew gaa yaa ngi dem foofu noonu voilà beneen bi ci des tamit moo di wala lu mel ni bu amatee sax maanaam 30 millions yi nga xam ne gaa yi dañ koy joxe sax bu fekkee jàlluñu sax pour ñu dellu pour ñu leen koo delloo dañ koo war di xaaj voilà parce que tamit mbirum réew mi du ay caaxaan quoi voilà 30 millions yi dañ koy war di xaaj dugalaat ko ci réew mi jox leen xaaju mocce bi voilà parce que ku jóg rek ni candidat la dafa yomb daal voilà mi ngi noonu bu ëllëgee nga xam ne lii dafa nekk lu sérieux voilà réew mi dafa sérieux voilà réew mi du question n'importe qui rek après nga jóg voilà ñu ne non du noonu ngoog voilà ñu ñëw ci sunu waa ji ñancoo bu mag bi Sadio Mané cey Sadio Mané cey Sadio kenn du moom Sadio Mané mi nga xam ne nii yaakaar naa ne toj na Europe dem Arabie Saoudite toj ko macha allah ñëw Sénégal toj ko loolu laa mën a wax Sadio Mané mooy ki nga xam ne nii yaakaar naa ni moom mooy ki nga xam dafa neex roy te gars yi dañ ko war a roy ah Sadio Mané mi bu nu amoon ci moom juróom village am macha allah fi mu doon li amul lu mu amul voilà bu ko ñëpp defoon seeni village dina neex de footballeur yi laa la wax de ak ñi nga xam ne seen doole poos mate na ko voilà ñu yombalal leen ko nag surtout xëy na nag am na ñu ko mën a def waaye est-ce que yombalal ne waaye ñu yombalal leen ko xam nga moom international la nag lu mu war a def daanaka mën naa ne xam nga voilà mais ñi nga xam nekkuñu ay international tamit ñu roy ko ci voilà ñu yombalal ñooñu tamit ñu defar réew mi ñu dem suñu yoon parce que boo demee ci occidentaux yi Sadio lii muy def ne xam na ko de boo demee ci occidentaux yi da ngay européens yi seen village yi lépp lay am lépp da ngay mel maanaam doo soxla daray ville ba voilà te loolu dafa neex loolu avancement la loolu développement la Sadio nag moo tax mu xam loolu xam àdduna bi fi mu jëm moo tax gis nga ko bëgg réewam lu mu am indi ko réewam non kenn du moom waaye ñaanal leen ko waaye Sadio Mané gaa yaa ngi lay ñaanal ca kaw ca kanam rek contrat yi gën a yaatu gën a bari voilà maa la wax lii non sa ambition macha allah géej la yàlla na la yàlla defal cat voilà gaa yi kontaan nañ ci li ngay def ci Sénégal voilà partout dans le monde ñëpp kontaan ci yow sa image voilà sa caractère voilà sa baax sa yaatu loolu àdduna bi yëpp xam nañ ko faaw ñu wax ko yaay suñu ñancoo kenn du yow na la ñëpp roy voilà lii mooy dëkk voilà kon Sadio Mané ngi noonu di koo xam ne daal doon na immigré ab stade boo xam ne nii voilà pour ba léegi rek Sénégal voilà ndax àdduna tamit nit ñi bu ñuy yëngu ci dara def ko sport dafay nekk loo xam lu am solo la parce que tamit wax dëgg yàlla loolu dafa bokk ci àdduna tamit voilà àdduna moom da ngay boole yaakaar rek ak ragal rek voilà chaque jour rek ngay liggéey sa àdduna ba mel ni doo fi jóg voilà